assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit, dama dikkoon tey insha allah ngir jox la benn qissa boo xam ni ñi ngi ma ko nettalil ci ajug ren gi, maanaam ci aj gi ci lañ ma nettalil qissa bi. bu bëggoon la ko jox insha allahu taala ndax qissa bu kéemtaane la. yaakaar naa ni mën nañ cee bokk defaro wàcc insha allah. qissa bi maanaam ñaari nit dañoo àndoon ci aj màkka gi. bi ñu ajee ba seenu aj jeex ñu war a waaj pour ñibbi seen dëkk. ñu dem toog ci salle d'attente bi ca aéroport bu Jidda, toog ci salle d'attente bi di xaar seen avion. noonu ci la ñaar ña di waxtaane. kenn ka ni ko, man de alhamdulillah yàlla dogal na man entrepreneur la, sun boroom nag defal na ma xéewal gu bari wax dëgg yàlla. aj gi mooy sama fukkeel bi yoon may ñëw Màkka di aj, alhamdulillah. keneen ki ni ko, man de Saïd laa tudd. yàlla na yàlla nangu sa aj te jéggale say bàkkaar te dolli say xéewal. daal di reetaan noppi. ki njëkk a wax ni ko, waaw yow moom ndax aj gi mooy sa aj gu njëkk wala ajoon nga ay aj lu jiitu aj gi? Saïd daal di reetaan ni ko, man de sama aj gi mooy sama aj gu njëkk, waaye nag histoire bu yaatu la, dama la koy bañ a nettalil muy jël temps bu yaatu ci yow tey bëgguma tristeloo sa xol. waa ji ne ko, waaye nettali ma rek, ndax fiñ toog defuñ fi dara, dañuy xaar rek defuñ dara. Saïd ni ko, waaw dañuy xaar rek de wax dëgg yàlla. ni ko, man dama nekk ci ab hôpital di liggéey lu ñuy wax physiothérapie, loolu lay liggéey, maanaam wàllum massage, wàllum dàmp. toog naa diiru fukki at di dajale ngir ñëw Màkka pour aj. ba ma dajalee ba yaakaar ni matal naa, mu ñëwoon ci hôpital bi di leen yëgal ni dama war a dem Màkka ren. waaye nag ma jaar ci benn malade boo xam ne dama ko doon fajal doomam joo xam ne daa amoon jafe-jafe tànk. dafa demoon ba tànk yi daanaka amoon na jafe-jafe pour dox, ma di ko defal ak dam. bi ma ñëwee ji tàggu soxna si ni ko dama war a dem Màkka, xam naa beneen docteur mooy ñëw yeggali liggéey bi ak yow. nee na soxna si daal di may wax ni, Saïd yàlla na nga dem ak jàmm, sa aj gi nangu, waaye man de xam naa ni bisu tey laay gëj ci hôpital bi. Saïd nee na mu gis ni soxna si lim wax triste na lool ci moom, ndax xam naa ni bégul ci dem gi daal. Saïd nee na mu ni ko, soxna si lu xew? mu ni ko, dama xam ne ni nga doon toppatoo sama doom ji day daa mel ne yaa ko jur, ci yërmande gi, ci baax gi, ci lewet gi, ci njàppandal gi, ci yombal gi lool. taman fi mu ne nii la ma yoroon lépp dafa jeex tàkk, yaakaaratuma ni danaa mën a fajoo ci keneen. loolu rekk a tax ma ni xam naa ni bisu tey laa fay géej. Saïd nee na xolam am ak tiis lool ci li ko soxna si wax. nee na mu ni ko, ana waajuram bu góor? ni ko, waajuram bu góor dafa génnoon àdduna ci fan yële. lu jiitu sax muy génn àdduna daa wopp gu yàgg ba ñu dàqoon ko ci liggéeyam, looloo tax yoratuñu xaalis. Saïd nee na ma gën a am nag mettitu xol ci li ma ndaw si wax. nee na mu daal di génn dem ci directeur hôpital bi ni ko, soxna si day daal di koy wax jafe-jafe soxna si ak ni mu demee. ni ko, dama bëggoon ngeen dimbale ko ci social hôpital bi, ngeen faj ko ci gratuitement su ma nee nekk. Saïd nee na directeur hôpital bi doon daal may tontu bu diis ni ma, loolu mënta nekk. hôpital bi tabaxuñ ko fi ngir social, waaye dañ ko fi tabax ngir liggéey. waaw loolu la. Saïd nee na mu gën a amaat naqaru xol ci li ko directeur bi tontu.
Saïd nee na muy xalaat ni waa man su ma demee màkk dellu si waat ndaw si doom ji tànk ya faf yàqu mënatul dox ndax man dinaa tranquillati Saïd nee na ma lamb sama poche fekk ni li ma war a demee màkk dong nga ci nekk awma pexe Saïd nee na ma sëgg lu yàgg daal di siggi janook asamaan daal di ne ko yow yàlla sun boroom xam nga sama bëgg ngir dem màkka ba janook sa néeg ba yow sun boroom mu ne ko xam nga sama bëgg jël sama loxo bii teg ko ci sa néeg ba yow sun boroom xam nga it sama bëgg ci teg sama tànk bi ci jumaa yonent bi alayhi salaatu wassalaam teg sama tànk bi ci dëkk bi la gënal yow sun boroom yow xam nga loolu diiru fukki at may dajale ngir am loolu yow sun boroom ba am naa ko waaye nag sab jaama ngi nii bu jaaxle amul ku ko dimbale te yaakaarul kenn ginnaaw yàlla ku dul man ne ko yow yàlla maa ngi jël sama li ma waroon demee sa néeg ba jox ko soxna si ma fa jox kon yow yàlla boo ma xañ sa xéewal yàlla boo ma xañ sa yërmande Saïd nee na ma jël lépp dem jox ko soxna si waaye nag mu ni ko jëlal xaalis bi mën na laa fajal diiru juróom-benni weer ci kanam waaye nag waa hôpital bee la ko dimbalee te yàlla tax ñaanal yàlla nangu jëf ji rek nee na soxna si bég lool Saïd génn dem këram nee na nag xol baa ngi naqari lool ndax bëgg gum bëggoon dem ci néegub yàlla bi te mënu faa dem waaye nag yenn saa yi mu kontaan ndax yëg na ne faj na aajooy bokkum jullit Saïd nee na mu dem këram tëdd nelaw daal di gént nee na maa ngi gént nekk di wër kaaba gi wër ba àggal nee na ay nit ñëw ci man di ma ndokkel naan ma Saïd yàlla na sak aj nangu ndax yow kat dangaa aj ca kaw asamaan ba noppi doo ko aj fii ci kaw suuf nee na ñu dama ko wax ci gént gi Saïd nee na ma yow daa di sant sun borom tabaraka wa taala sant bu rëy yëg sama xol gi ak féex Saïd nee na noonu la demee waa jim toogal ne ko waaw léegi yow sa alal jëpp jox nga ko soxna samu fajoo léegi lu la indi màkk Saïd ni ko ci laa jëm si mbokki julliti déglu leen li Saïd wax Saïd ni ko bis boobee ba ma xëyee directeuru hôpital bi def ma woo téléphone ni ma Saïd borom hôpital bi maanaam PDG bi borom hôpital bi daa war a dem màkk ren te buy dem faw mu ànd ak docteuram spécial bi koy suivre te docteuram bi soxnaam daa toll ci ëmb bay waaja am gone mënu fee bàyyi soxnaam di dem ñu lay demandé yow Saïd bu dee mën nga ñoo dimbali rek ànd ak PDG bi màkk Saïd nee na mu sujjootal borom bi sant yàlla ba noppi doog leen a wax waaw d'accord na nee na mu daal di ñëw war a ànd ak PDG bi mu ni ko nag jëlal xaalis bii nga bàyyi ko sa kër ba ba ngay dellu si waat dana la mën a dundal sa waa kër Saïd nee na mu jël xaalis bi yóbbu këram nee na ànd ak borom hôpital bi dem ci yoon bi mu nettali ko li xew lépp ak soxna sax nee na borom hôpital bi daal di ni bu ma dellu see danaa def ci hôpital bi benn bureau boo xam ne dañ koy def spécial pour ñi ñàkk ba te bëgg a faju te mënuñoo faju danaa ko def bàyyi fa xaalis bu bari benn njëriñ borom hôpital bi ne ko Saïd damaa bëggoon nga dimbali ma te yàlla tax la nga defoon ci soxna si lépp ma delloo la ko ngir yàlla ndax ma jaamoo ko sun borom tabaraka wa taala Saïd nee na mu d'accord Saïd ni ko kële nga seen mu toog ne mooy borom hôpital bi moom laa àndal nee na waa ji jóg daal di fóon Saïd ci jë ni ko Saïd ba mu juddoo ba tey gàcc gii may dund maa ngi koy dooru dund ba mu juddoo ba tey ndax man sama aj gi ma aj fukki yoon maa ngi yaakaar ne bis bu jot may gën a jege suñu borom ndekete yow mii benn yoon dong nga aj te man suma ajoon junni aj sa benn aj bi moo ko ëpp doole allahu akbar ni ko Saïd man maa ñëw màkk fukki yoon waaye yow yàlla moo la wol boppam yàlla moo la ëndil boppam ni ko ndokkale Saïd bokk yi fii laa yemale xissa bi nag nekkul xissab xayaal xissa bu wér la bu am bu nekk du xissab xayaal waaye man dama ci am ay jàngat su ma defee jàngat yi ba noppi andi la beneen xissa boo xam ne man maa ko dundal sama bopp mbokki jullit ci lu mel nii mbokk yi wallahi lazim ku def lu baax am lu baax
saa yu ma waxee li sama xel dem ci sama mbokk ma nee na woon ku def lu baax am lu baax ku def leneen am leneen. yàlla nee na yaa ayuha alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alxayra la'allakum tuflihun. yàlla nee na julli leen sujjootal leen yàlla seen borom jaamu leen yàlla seen borom te ngeen di def lu baax. nee na su ngeen ko defee day yàlla sun borom dina leen defal taxet adduna ak alaxira. yàlla ñu ci yàlla boole. yàlla waxaat ci alquran mu ni wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah huwa xayran wa a'zama ajra wastaghfirullah inna allaha ghafurur rahim. yàlla nee na mboolem lu ngeen joxeel seen bopp ci aw yiw fii ci adduna da ngeen ko fekk ca yàlla subhanahu wa taala mu doon aw yiw ñeel leen te la ngeen di fekk ca yàlla moo gën a bari lool. da ngeen ko gis àdduna ak àllaaxira kon sax leen ci jéggalu yàlla ndax yàlla jéggalaa kon ba di yërëmaa kon ba. kon mbokkum jullit nañu góorgóorlu ci def lu baax. xoolal li ma lay nettalil ci man xisa yu mel ni yor naa ci lu mat fukk ak juróom yoo xam ne maa ko dundal sama bopp ak ñeneen. bii benn soxna la xam naa vidéo bii may def sax dina ko gis yaakaar naa ko ndax mi ngi ci groupe bi nga xam ne bu ma noppee naa ci def groupe bi mi ngi ca groupe ba soxna si. yaakaar naa dana ko seetaan te bu ko gisee dana xam ni moom laay wax. benn bis benn soxna daf maa woo ni ma man de dama sëy ak sama borom kër juróomi at awuma gone ma bëggoon nag nga xoolal ma dëkk boo xam ni dañoo soxla ndox lool te amuñu ko te soxla ko ma gasal leen teen ngir yàlla ak it ngir yàlla may ma doom. ñu daal di am ab dëkk dem gas teen ba. waa dëkk ba sax bu ñu déggee vidéo bi keroog ba ma koy gas si nee naa leen soxna si may gas daa bëgg am doom. ñu gas teen bi ba teen bi yegg ñu tàmbali ko jëfandikoo alhamdulillah. ñu teg ci ñeenti weer soxna si woo ma téléphone ni ma ñaanal ma yàlla ndax dama ëmb ñaanal ma mu mucc ak jàmm wallahi alazim. ñu teg ca diir mu woo ma ni ma alhamdulillah yàlla may na ma doom bu góor. fii may defaatee vidéo tey bi soxna si defe naa mi ngi ci ñaareelu doomam yu góor. yal na yàlla barkeel leen te màggal leen. kon mbokkum jullit li ngay def ci jaamu yàlla yi bul yaakaar ni daf lay ñàkkloo mukk wallahi dalay teral àdduna ak àllaaxira. seytaane nag daf ñu yàqal bis bu jot looloo tax yàlla mu ni ñu ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahshaa wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. yàlla mu ni seytaane day daf leen di dig ak ñàkk maanaam da leen di ragalloo ak ñàkk di leen puus di leen ñaax ci nay maanaam danaan la bul joxe sa xaalis ndax da ngay ñàkk di la nayloo di la puus ci def lu bon ak lu yàlla sip. waaye nag yàlla mu ni man yàlla danaa leen dig njëggal bu yaatu ñel mboolem seeni bàkkaar ak xéewal gu sax dàkk ak wërsëg wu yokk ndax man yàlla may ku yaatu ko lool te xam lépp. kon li ngeen war a dimbale seeni bokki jullit bul yaakaar ni dafay jeexal sa alal mbaamu di ko ñàkkaloo mukk du ko jeexal. yàlla mu ni saa boo ko joxee ma delloowaat la ko ci anam gu gën a baax gu gën a rafet gu gën a neex. yàlla nañu ko yàlla yombalal mbokkum jullit yàlla nañu yàlla dimbale boole ñu ci ña nga xam ni bu ñu waree def lu baax duñ xalaat ñàkk yàlla nañu ci yàlla boole te luñ def ci lu baax yàlla nañu ko borom bi tabaraka wa taala nangul. kon mbokk yi lii mooy jàngatu tey bi yàlla na ci jariñu nag man mi koy wax ak yéen ñi koy déglu kon ngeen bañ ma fàtte ci ñaan. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.